أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki juliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko di jaaxi seexil xadiim di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Tuubaa. gannaaw loolu bokk yi ñu dikkee ci yéen ci seen yóbbulub suba mu jëm ci njàngale Serigne Mbacke ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak njariñ ñu di ko toxale ci téere Serigne Alxaaji Mbacke Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yal na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Touba. bokk yi ñu ci téere bi di waxtaanu borom Touba waxtaan yi borom Touba ci xaaj bu njëkk bi ñu fas yéene jàll ci ndénkaanub juróom-ñaar fukkeel bi ak ñeent. bismillah. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa laaj inna allaha laa yaxfiru ay yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha lu mu ci jublu ñu ne ko sunu boroom dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. sëriñ bi ne déedéet ndax moo wax ne inna allaha yaxfiru zunuba jamian li mu ci jublu moo di bàkkaar bu nekk boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal ba mu des bokkaale moom ci tuub rek la koy jéggale. wér na. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa laaj inna allaha laa yaxfiru ay yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha lu mu ci jublu ñu ne ko sunu boroom dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. sëriñ bi ne déedéet ndax moo wax ne inna allaha yaxfiru zunuba jamian li mu ci jublu moo di bàkkaar bu nekk boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal ci coobareem ba mu des bokkaale moom ci tuub rek la koy jéggale. sëriñ Alxaaj nee na wér na. mbokk yi foofu la ndénkaan li yem muy ndénkaan moom ratakk te bàyyi ci xel. ñu bari dañuy faral di wax ne bàkkaaru bokkaale kenn du ko yàlla du ko jéggale waaye ñu bari loolu la ci faral di wax waaye loolu daa laaj ay leeral. loolu nag la sëriñ bi di leeral ci ndénkaan bii daa masa laaj mag ñi ne leen aaya bii nii inna allaha la yaxfiru ay yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaau xam ne mu ngi ci suuratu nisaa yi daa mësa laaj ne lan la ci yàlla jublu ñu ne ko dana jéggale bépp bàkkaar ba mu des bokkaale. sëriñ bi ne déedéet jublu ci loolu ndax boo demee ci alxuraan am na beneen aaya boo xam ne suñu borom wax na ne inna allaha yaxfiru zunuba jamian man yàlla damay jéggale bàkkaar yépp. Sëriñ Tuubaa wax ne kon lim jublu ci loolu mooy bàkkaar bu nekk maanaam bàkkaar yu ndaw yi boo ko tuubee ak boo ko tuubut ci coobare yàlla suñu borom mën na koo jékkee-jékki jéggal la ko waaye lii di bàkkaaru bokkaale moom tuub rek mooy tax yàlla jéggal la ko. kon ñu mën cee dégg ne bokkaale bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy wala nga ne moo gën a rëy ci bàkkaar yi mooy bàkkaar bi gën a mag ne ko xadis ba waxee waaye boo ko tuubee sax yàlla jéggal la ko. kon bokkaale ki ko tuub bu sell suñ borom dana ko jéggal. wallahu taala axlam. yàlla suñ borom saxal ci dégg akuk topp akuk jariñu